Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Léegi ñu commencé suñu leçon ñu réviser tuuti za sha sha so do to zo a ra fa. Léegi leçon bu tey bi incha allah ñu jublu si qa ka la ma na ha wa ya. léegi yaa bi nii dafa am ñaari tomb nag si suuf nag loolu ngeen bàyyi si xel bu baax. xaaral ma bind na ko si côté bi ya comme ni a ka la ma na ha wa ya. léegi loolu la ñuy indi lan tey léegi maas ko fataxa yi moom pare nañ si incha allah bii di ñëw ñu jël kasara bi comme i bi ji di. wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad.